université la ñuy dakkal njàng ma ba jëmmi jamono lu dul jàmm ko gën ay waay réew mi nekk jàmm moom. gars yi de instant bi xool ñu lu ñu war a laal ak lu ñu warul laal ñoom daal dafa mel ni rajaxe daal moo leen tax a jóg lépp la ñu nar a rajaxe di loo xamante ne lu doy waar la recteur bi bu demee kon université bu demee ba jël dogal saa suñu que situation bi grave na du waxul suba waxul altine waxul talaata bu dee jusqu'à nouvel ordre ça signifie que yàqu-yàqu yu bëri na fa situation ba jafe na foofu ca université tax kon ni nga ko waxee Babacar recteur bi jël dogal dakkal njàng mi ñu fàttali ni ñoom tey la ñu waxoon ne kenn du jàng suba ñu daal di dellusiwaat waaye situation bi ak ni mu mel nii tax na kon ba jëmi jamono kañ lay doon kenn xamagul kon mu nekk situation bu garaaw a garaaw boo xamante ne université si biir na ko tey jii ci li nga xamante ne xew na ci réew mi.